ci lu jege at ak genn wàll liggéey boo xam ne teg woon na ci engagement ak volonté di leen féliciter di leen remercier ci turu président de la République pour seen engagement di leen feddalit ni kóolute gi nga xam ne président de la République am na ko dakkul bés ni ki tey gannaaw bokkatuñu ci gouvernement ñi nga xam ne it ñuy dal gu bees la ci gouvernement bi duñ leen féliciter dañ leen di encourager di leen fàttali nag li ñuy xaar ci ñoom niñ ko defee bi ñuy waxtaan ak ñoom ci consultation gouvernement liggéey la gouvernement coono la gouvernement wuyu ci yittey Sénégal la rawatina bi ñu fekkee réew mi ci anam yi ñu ko fekk kon du gouvernement nguuru gouvernement coono la te kenn ku ne waxtaan nañ ci yow laata ñu lay dénk liñ la dénk di andi ñaar ba ñetti leeral yu gàtt rek ci ni ñu tëralee gouvernement bi ndax dañuy bëgg Sénégalais yi saa su ne la ñuy def ñu xam li tax ñu def ko li jëm ci justice yitte la gu rëy rëy ci président de la République di yitte gu rëy ci gouvernement bi waaye di yitte gu rëy ci Sénégalais yi dina doon loo xam ne day nekk au cœur de l'action gouvernementale ci yitte yi gën a am solo lay doon ci li ñu war a def ci yeesal ci réforme waaye li ñu war a def ba service public de la justice dox ni mu war a doxee parce que suñu responsabilité la ñun ñëpp li nga xam ne day jëm ci emploi président de la République jox na ko solo soo xam ni moo tax ñu ber ko delloowaat ko ak formation professionnelle ak technique ngir jëmmal ko te fas yéene ko jox gëdd gi mu war a am ci yittey politique yi nga xam ne nañ ko développé ci gouvernement bi li jëm nag ci wàllu napp gi it di ngeen gis ni tur wi xaw naa soppiku tuuti parce que dañoo bëgg place bi nga xam ne moom la ñu bëgg napp jël à côté ci wetu yeneen yi nga xam ne dañ ko boole ci secteur primaire bi muy mbay mi ak càmm gi ci li nga xam ne mooy programme président de la République ndax dañ leen yàgg wax ni suñuy priorité mooy tabax koom nag mooy nga fexe ba secteur primaire bi dox am doole secteur secondaire industrie mottali ko loolu mooy jur koom moo tax ñu tuddeewaat ko pêche ak économie maritime ndax bëri na loo xam ne ci koom-koom day tourner autour de géej wala dex boo jëlee it li nga xam ne mooy caada di lu am solo ndax bi ñu toogeeg léegi xamoon nañ ko sax démb waaye booy jàngat ak càmbar réew yi nga xam ne raw nañ ñu foofu ci développement da ngay gis ni wàllum caada am na ci solo trop li président bi jiitu ci Sénégal di Léopold Senghor doon wax ni caada moo jiitu waaye mooy mujjit ci développement moo tax ñu tuddee ko ministre culture waaye jàpp ni caada war naa mun a mottale konte ak lépp lu jëm ci artisanat ak lépp lu jëm ci wàllu tourisme moo tax ñu boole ñett yooyu it kàddu nguur gi it am na solo te ñu jàpp ni du ñu ne sooxe na waaye war nañ ko mën a gën a joyanti moo tax ñu def secrétaire d'État boo xam ne dafa boole yor kàddu nguur gi ak teewal nguur gi ci digganteem ak yeneen bànqaas yi nga xam ne ay institution lañu rawatina lu mel ni Assemblée nationale lii mooy yi gën a fës ci coppite yi ñu andi boo weesoo li jëm ci nit ñi ndax bu ñu waxee gouvernement nit ñi li ñuy njëkk a yiteewu mooy kan la ñu teg fii kan la ñu teg fële waaye dañu bëgg ñu gën a bàyyi xelit ci architecture bi ak ci cohérence bi nga xam ne ñoo ngi koy wut
ma daaneel nag ci li nga xam ne mooy infrastructure muy lu am solo bi ñu toogee léegi gis nañ ni infrastructure dafa tasaaroo woon boo demee ci ministère bu ne am na benn direction boo xam ne direction construction la mu am ci justice am ci santé am ci enseignement supérieur am ci éducation nationale am feneen ak feneen loolu andi néewal doole nguur gi ci li jëm ci wàllu infrastructure waaye it am lu mu jur lu bëri ci yenn coow yi nga xam ne wala yenn constat yi nga xam ne audit yi génne na ko ndax da ngay gis foo xam ne amul jumtukaay yi mu war a am pour mun a def infrastructure di ko def moo tax président de la République jàpp ni jot nañu jël lépp luy infrastructure dajale ko ci benn service boo xam ne dinañ ko jox jumtukaay yi mu war a am su dee tali yu ñuy tabax bu dee autorail bu ñuy defar bu dee ay bâtiment yu ñuy tabax ba ci port ak aéroport yi ñu am benn organe central boo xam ne dinañ ko jox doole gi mu war a am ba nga xam dinañu am qualité am quantité te xaalis bi dinañ ko yàqanal lii mooy orientation yu bees yi nga xam ne gën naa fës ci projet bi nga xam ne jébbal nañ ko président de la République mu nangul ñu ko it. Mesdames et messieurs, je voudrais, après la lecture de la liste du gouvernement nominative, revenir sur quelques aspects. D'abord, remercier au nom du président de la République et à mon nom propre tous ceux qui, tout au long de ces mois qui nous ont séparés de mars 2024, j'allais dire avril 2024, ont été à nos côtés dans ce gouvernement et sont donnés corps et âme pour donner forme à la vision du président de la République. Je voudrais donc les remercier et leur réaffirmer la confiance du président de la République qui ne s'arrête pas du seul fait de l'interruption de leurs fonctions ministérielles. Je voudrais ensuite adresser mes encouragements à tous les nouveaux arrivants et leur rappeler, de même que tous les ministres qui continuent leur mission, que ce gouvernement ne sera pas un gouvernement de villégiature, particulièrement par rapport à la situation dont nous avons hérité. C'est un gouvernement de travail, d'engagement. Et comme je l'ai toujours fait à la tête de ce gouvernement, depuis qu'on est aux affaires, je serai intransigeant et très exigeant. Et je demanderai à chaque ministre de donner le mieux de lui-même pour travailler 7 jours sur 7 et 20 heures sur 24. Le président de la République lui-même me soumet à ces mêmes exigences en tant que Premier ministre. Je voudrais ensuite faire quelques observations sur les grandes orientations de ce gouvernement. La justice a été, dans l'ordre protocolaire, placée au sommet de cette hiérarchie gouvernementale juste après le Premier ministre. Cela dénote de l'importance que nous accordons à ce secteur, qui est une attente forte de tout le peuple sénégalais, mais également une préoccupation